OS multiservice bienvenue chez Ousmane maa la ko wax bërëbu xale yi jigéen ñaa ngi des produits de séduction chez OS multiservice ay secret de femme li ko tàmbalee ci cuuraay moo xam muy made in Sénégal cuuraay yu bàyyee ko Koweït wala boo ko Émirats arabes mbokk yi OS multiservice yemuñu rek ci jaayum cuuraay waaye itam dañuy jaay ay parfums des parfums de classe ay parfums de marque Oud xoolal ma bagaasu jigéen ñi da ngay gis lii rek ay bin ay jaljali ak mboolem xeeti lii xumbal dikk ay perle ak i cristal xoolal ma paan bi dafa électrique da ngay jël sa tànk daal di dugal ci biir paan bi rek moom mooy def liggéey bi yëpp lingerie yaa nga ca OS multiservice and électrique yaa nga ca multiservice and électrique yaa nga ca OS multiservice maa la ko wax ay and yoo xamante ne da nga koy branché rek daal di cay teg cuuraay ba muy àndal xet bay jolli ca kaw xoolal ma yii drap yu rafet ba àgg ci lool ca OS multiservice am na ay drap unique ay drap yu ñu imprimé ci style de flocage yu taaru ba àgg ci lool yii xeeti flocage ak i imprimé ca OS multiservice chez Ousmane képp nga koy amee OS multiservice ña nga ca Médina ca rue 25 angle 22 daw leen ca gaaw wala ngeen jokkoo ak Ousmane ci 77 396 19 99 appelez le 76 342 19 99 ou appelez le 78 303 20 94. Ah mais bébé yaa ngi nice toujours aussi belle rayonnante yaa ngi rafet. merci beaucoup papa mais lan moo tax tey liggéey woo. waaw da nga fàtte ni tey la lundi. wax nga dëgg mais nag man dama gis ni yéen ñi di liggéey salon lundi doo leen ko farataal di liggéey lan moo tax loolu. ok très bonne question xam nga les week-ends jigéen ñi ci la ñuy dem seen xew yi xam nga ngénte yi ceet yi mariage yi dîner de gala yi. léegi da ngay nekk weekend bi defar ba sonn lundi da ngay préférer pour nga pause parce que dimanche ñi nga xam ne dañuy liggéey ci lundi dimanche soir la ñuy ñëw defar seen bopp ci salon yi lundi souvent benn client doo ko gis parce que ñëppay xëy dem liggéey ci. Effectivement. noonu la demee. mais yaakaar naa ni nag tey moom yaay dugg ci waañ bi rëgal parce que namm naa sa loxo trop. ceeb bu yaxal. waaw tey nag yow laa bëgg nga toog quoi mais pas jànk bi. waaw kon baax na. xam nga ni man du ma bàyyi jànq muy togg ta nga nekk. non kenn du yow doo seen. waaw oui ma yow la moo tere liggéey tey. tey wala sama fi yendoo da ngay toog. non soo yendoo man damay toog quoi parce que damay bëgg di la wétali. doo dara mais clip bi neex na de. waa frère naka mu. waaw ça va bien naka waar. lépp jàmm. sant au calme. sant nga de. maa ngi si ginnaaw. waa ni Nafi Mbaye. Nafi Mbaye dafa liggéey mais wàccagul quoi. ça fait l'occasion nag booy waaw wax la ni sa toj-toj yi sa dëng-dëng yeeg sa bêtises yi nga doon def yëpp nga jéem leen a jël nag teg suuf ndax Nafi Mbaye xam na ko yëg na ko. mais dafa jël loolu yëpp dëgg ci tànkam di la gérer. di gérer gàlle bi di gérer lépp yooyu laa bëgg nga teg fële te jéem ko sagal siggil ko ci kanamu ay nawleem ak njabootam. man yaakaaroon na ni yow xam nga ma bu baax parce que maag yow bu ñu dalee ànd du tey mais nag je conçois que tu me connais assez mal xamoo ma de billaahi. parce que man su ma demee ba am soxna bu mel ne Nafi Mbaye ak dëkk bi fii fu mu toll jigéen ñi foo leen gis ay femmes au foyer lañ nekk man ma am soxna boo xamante ni dóorkatu waar la gëm liggéey gëm boppam yor salon di daan doole bëggul kenn ku ko yeb di ma jàppale bu baax a baax ci kër gi. soo gisee kër gi nu mu mel décoration yi meuble bi lépp Nafi Mbaye la kon nag li ngay wax ni yaakaar naa li nga xamul rek. waaw kon baax na man alhamdulilah rabbil alamin laay wax de comme yow xamee nga ko noonu et tu es conscient de tout ce qu'elle fait pour toi li muy daj yëpp ndax yow tu as intérêt nag
à changer jël détail yooyu yëpp teg ko suuf. non loolu bu ci am xel ñaar loolu moom féete na boor ba pare. c'est sûr. Yeah. kon baax na. bébé dama bëggoon nga bàyyi ma dem seeti sama yaay su ma demee ma gontoo fanaan yendu fa ba ngoon jot dama namm sama yaay. non bébé mën nga yendu moom mais fanaan on n'en disconvient même pas loolu bu ko xalaat sax. waaw lu tax. non bébé dégg li mu la wax rek fanaan moom buñ ci wax quoi. waaw man depuis 2 semaines déw ma seeti sama yaay. daa ma xamal la leen gis nga jigéen kenn mënu ko fiire moo mën a fiire boppam yow maa ngi dem liggéey ah des fois ma dem marché yooyu yëpp est-ce que bu fekkoon tey jigéen bu dëng laa mënuma cee def lu ma neex. waa Dadi. non Cisco moo ma doon woo. waaw mais Cisco kañ nga daan am appel ngay disparaître. mais bébé nekkul lépp la ñuy xam. kon yow am na loo war a wax ak Cisco man lu ma war a xam. non lu ma sekk ak Cisco maag moom suñu diggante la mais lu ma sekk ak yow laa ko sekkal n'est-ce pas. lan nga bëgg a reere. non toggal lu la neex mais booy Baara yow da nga màndi wala da nga dof wala lan moo la dal yow war nga mën def sa njombe bu rëy bi nii ba pare may wax nga naan Cisco laa doon woon di ma dugal. frère loolu rek laa mënoon def. luy loolu. sama grand frère nga en plus sama xarit nga te Nafi Mbaye am na lu mu la rusee mais loolu moo tax ma doxalee noonu. waaw mais d'accord Nafi Mbaye rus na ma mais pas ci ay mensonges ci ay fan et puis sax yow da nga doon dund lii bu yàgg di ma ko nëbb. non du loolu frère léegi yow kese yaa ma ci mën a jàppale. à une seule condition nag su fekkee bëgg nga ma jàpp ci ce sera à une seule condition da ngay bàyyi booy bi mu dem nga dem sinon Nafi Mbaye bu ma laajee dama koy wax dëgg bi yëpp one by one. looy wax ni yow da ngaa sañ loolu sañoo loolu de Cisco. ma ñëw. soxna si na nga def. maa ngi fii. yaa ngi si jàmm soxna si. maa ngi si jàmm. Baara fii la dëkk. Baara waa fii la dëkk. anamu. liggéeyi na moom ak jabaram yëpp kenn mën naa yegg si. kenn nekku fi de. ndax dama ne la mën naa yegg si. waa ma ñëw. Anita. Baara. na nga def ça va. maa ngi nii ça va. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm wàcc. si maa ngi doon wàcc tey guddee nga de. Nafi daa génn. wàccagul. am na xale bu jigéen bu am fit bu la fii seet mu ngi ci biir dama koo tijjire mu dugg. nu mu mel. dafa gàtt te ñuul. wax lan la da koo xam. si xam naa ko mais amul problème t'inquiète dinaa ko gérer. maa ngi nii biir këram
toog di ko xaar fi laa koy xaar ba mu ñëw. yow lan moo la dal da nga dof wala en plus tu te permets nga ñëw ba sama biir kër toog xam nga la moom si nar a fekk wala nga bëgg a tas sama famille yow. lan laa la vocal dem si guddi nee woon naa la munoo maa réer ci dëkk bi foo nekk ma fekk la fa. yow réccu naa sa nu ma lay xamee xaw ma ban façon nit nga xaw ma dëmm nga xaw ma loo doon yow ku bon nga yaa yées waaye. sa heure jabar xam naa ko bu yeboo ko gëmloo ni ko man sa jabaru xarit laa sinon kër gi laay tas ba mu ne tasaat. waa bébé si man yoon wi yëpp dama kaa daw maa jàmm la nga topp ma si téléphone bi chaque instant foo toll kan nga amal problème. non jàmm la sax du dara moom parce que dama am problème sérieux te xaw man tamit nan laa la koy waxee parce que dafa am sama benn xarit peut-être que xamoo ko sax bu baax. parce que mënante wu leen bu baax daal ce jour mariage sax bokkoon na ci mbooloo mi mais xam naa ne tamit ràññee woo ko. waaw nit ñee bëri woon te xam nga man moom sa entourage sa grand frère rek laa xam Cisco ci góor. si effectivement yow moom Cisco rek nga xam quoi. Cisco rek nga xam mais moom en est que mook jabaram daal dañoo am problème ba mu menacé ko sax ne da koy rey. pour l'instant jabar ji génn kër gi amul fenn fu mu nekk. rey. si te soxna si moom bu muy jógee seen dëkk xombal di ñëw fii di sëy si. bokkoon naa tamit ñu ko indi woon daal pour mu ñëw sëy si. problème bi en est que moom daal dafay drogué wu. what. di jàpp jabar ci di ko dóor matin midi soir di toroxal jigéen te man bugguma góor buy toroxal jigéen daal. waaw yow moom loolu bëggoo ko. waaw c'est. moo tax góor ñëpp yemuñu moom xanaa xoolul ci yow. waaw xam nañu ñoom yemuñu moom mais en ce moment daal mi ngi ma accueillir ci chambre d'amis bi bu toog. ñëw na fii ci kër gi. waaw ñëw na mi ngi ci chambre d'amis bi toog pour l'instant. ah loolu kay alhamdulilah léegi nag loolu moo taxoon sax ma ne naa ñëw waxtaan ceeg yow. pour ñu jëm ko fat daal ci kër gi mu nekk fii en attendant famille mu ñëw ñu régler situation bi xool daal nan lay delloowaat ak borom këram. ah bien sûr loolu bébé amul problème parce que jigéen la may jigéen. su ma tolloon ci situation bi damay bëgg ku ma aider damay bëgg ku ma jàppale et puis man kër gi fii damay wéet. ndeysaan da nga bu jànk bi wàccee man kese maa fi nekk des fois gis nga ma wàcce go télé bi laay mujjee jàpp nekk ci. ndeysaan yow moom jigéen bu baax nga. loolu doonul problème na toog fii ci kër gi. xamoon naa ni su ma la ko waxee tamit nii ngay réagir. ah mais moo gën mu koy rey wala leneen. si lu yoon moom. moo gën. mais na nga dem waxtaan ak moom de. non dinaa waxtaan ak moom ne t'en fais pas pas problème. maa ngi nii këram moom jabaram lan la ci xam. Nafi Zeyna Fall yow leen fii. lu ma dul def fii. yow xanaa da nga dof wala dara lu la jàpp lan ngay def ci kër gi Zeyna Fall. lu ma fi dul def moom ma xamal la jàpp na ne man jabaru xaritu Baara laa. luy loolu. te bu ngeen di amee lu ngeen ci sikki sàkk ma leeralal ko lépp. xoolal baax na déglu ana Nafi. mi ngi néegam. ok yow toogal ma ni ngeen doyee waar.